mbokk yi kii mooy Cheikh Ibrahima Niass borom seetu rawxaan gi saa su tiimee ndox mi lu mu la ca wax dara ba dara booloo jeex du ko dindi mboolem luy jafe-jafe mbaa luy gàllankoor lu xeetoog ay mbir yu sooxe mbaa wërsëg wu tëju boo jokkoo ak Cheikh Ibrahima Niass ca cabinet Tawfekh da ngay tàggoog moom maa la ko wax yow mi nga xamante ne dangaa jàkkonteeg néew kattan wudul judduwaale boo ñëwee ca cabinet Tawfekh bu Cheikh Ibrahima daf koy dindi ba mu set wet képp koo xamante ne amoo ko woon dawal gaaw nga wuti ko góor ñi nga xamante ne daaw ñu yëg bànneex ak jigéen ñi nga xamante ne dañu daan am jafe-jafe ngir yëg bànneex ci seen wàllu sëy maa la ko wax Cheikh Ibrahim daf koy saafara ci ay traitement yu mucc ayib ba nga dellu di yëg bànneex Cheikh Ibrahim am na jaaro woo xamante ne daf lay dimbali ci sa wàllu wërsëg ba ci ubbeekaay bu lay jox alal dawal gaaw ca cabinet Cheikh Ibrahim wala nga jokkoo ak moom ci 77 693 57 57 woo leen ko ci 77 619 54 50. kenn du moom ndeysaan nit ku baax la moog yaayam donc bi ma leen xamee yàgg na mais man ku ne xam na ne Amary moo may defaral sama bopp mais su ma gisee lu ma neexal ci internet bi damay woote dem defari foofu dama ko woon ne ko budee mu ne ma ma ne ko li ngay jaay greffage bi nga dugal rafet na mu ne ma ma ne ko ñaata nga koy jaay mu ne ma yow boo ñëwee loo fay ma jaay la mu ne ma boo ñëwee loo fay ma jaay la ma dem mu accueillir ma ñu kaf foo reetaan man damay defar moom ci moom yàgg na yaa ngi dégg ñu dem def kaf foo reetaan waaw biñu may tuddee doom bee passé moo ma defaraloon tubaarikàlla ma dem mu daal di may rëqal pirig jaayaat ma jaay ma ñaari pirig may ma pirig beauté famille di la ñaanal yàlla na loxo bi wér Amina beauté famille nit ku baax nga moom ak yaayam boo demee dañ lay accueillir kaf ak yow reetaan ak yow xale yi nag ñu ngi laajte pirig bi nag Amina beauté famille moo koy jaay mais 800000 la koy jaayee man nag jënd naa fa ñaari pirig man donc damaa bëgg pirig bu gudd man pirig bu gudd fu mu mënti nekk ci àddina ma fekk ko fa man xale yi xam nañ ma xale yi sax ñoo may proposé léeg-léeg naan ma del teg greffage bu gàtt del teg coupe carré mais man ñëpp xam nañ man greffage bu gudd dama ko bëgg je l'aime bien parce que dama vulgaire boo am na sama benn jaaykatu greffage sama xarit la xaritu biisu ngoone la dañoo mës a bokk vol ma ne ko doo demee foo jëm mu ne ma Inde mais damay demaale Vietnam ma ne ko soo demee mu ne ma ne ko wutal ma greffage bu tool fii mu ne ma loolu dafa vulgaire ma ne ko parce que man dama vulgaire yaa ngi dégg mu ne greffage bu gudd ku vulgaire moo koy dëppoo kon donc xëy na tur wayu na borom man dama vulgaire moo tax ma bëgg lu vulgaire greffage bu gudd laay dëppoo bëgguma greffage bu gàtt donc greffage Mamy Cobra boo jëlee fanta jël ma jëlaat fanta jël ma man noonu la tool ngeen dañ ko sànni kot ay waay Sénégal neex na Mamy Cobra de dem na si po Isa Wara boo xam ne bi muy dugg ci salon bi dañoo ubbi porte yi nii la doon duggee moo yow mbaa jàmm la dal mbaa sànni muñ la kott say mbokk nañ la xooli mais lii yàlla na jur jàmm parce que Seydina moo xam ne lu neexee nii dootul am donc dama kontaan xam nga man daba sénégalais xamuñu sama jikko xam nga tax xamuñu sama jikko man suñu ma gisee may ree rek dama am xaalis dama changé ci yow c'est mignon dangaa bëgg sil mais da baax maa jekk waaye décembre waay du ngeen jaay kii toog loo bëgg chéri bu 10 000 moo am bu 10 000 moo am foofu nga mujjee amuñu lu ko dindi soxna si wol Moussa yaa ngi dégg foofa tot ngeen jooyandoo rek ba wat tubaarikàlla masàllaa wax du am bal du tàkk fetal du jóg yaa ngi dégg foofa day daal di daanu à tout moment ma ne ko tubaarikàlla nag ñu ngi ci weeru décembre te nee naa la décembre buñ ci tolloo réew mi day daal di daanu foofa day daal di tot Moussa kooku laa ko laaj ko lu muy jënd bu jëndul mu dem na jënd wala mu dem li mu bëgg amul wax nañ ko mais mi ngi toog waaye da baax bàyyi nga leen
xanaa xamoon nag kii cadre vert daa mel ni sama kanam lay jël vert yi sama yaay mi ngi bëgg a mel ni man sax waaye mënul mel ni man sama yaay man bi ma jur sama yaay Miss Ba sama yaay bu xëyee day takk ay vert di maam Ndiaye savon waaye yaay damaa ne la yow dangay muñ munoo maam Ndiaye savon ba nduroog man c'est impossible da baax yaa ngi may xool rek sama yaram baa ngi daw mbaa jàmm yooye wol ma fu mu génneel ma da baax man may nag du man benn permettre dama mën a yëngu dama fu laa bëgg mu génneel ma ko fu laa bëgg mu fi vidéel ma ko tey da baax ay xoole la fi nekkee xoole daf maa xool ba sama yaram bi di daw da baax ak may xool rek waaye da baax man la savon di wala xàmme woo ma dama saaj da baax kaay mbaa xam nga ne àdduna laa lay gi buy couleur rek laa koy def mën ta ñàkk tubaarikàlla masàllaa restez chez vous mais dinaa ko def 8 couleurs du am supporter dugg naa ci mois bu ma maîtriser ba pare da baax sama pose yi dafa sexy wóo pose bu nit laa def pose yi moo sexy ba pare pose yi daa mën a raay dënn su may pose dama ciy bàyyi cat boo xam ne dama koy mën a jaarale ci sa dënn bi nii rek nga saw soo appuyé avant loolu je m'en fous de ça ku ma soutenirul du ma la soutenir sama yoon nekkul ci kenn je m'en fous de kenn bu leen neexee nag ku nekk ne Mame Ndiaye Savon dafa ñàkk kees sax dafa réew dégg ngeen li mu tontu ba ma amee problème waaw kan moo ma gënoon a metti la kenn ñu jàpp sama yaay teg caabi féete ko ginnaaw ku ma défendre woon wala nga jug nga ne carrément Mame Ndiaye Savon wala nga woo ma téléphone wala nga ne ma Mame Ndiaye Savon master si lu ñu bokk TikTok bi bu doon xar sama yoon neew loolu moom lu ma jël sama matukaay bu ma jël la sama domaine moo ma ñor sama bopp ak samay doom sama waa kim sama waa internet ñi may soutenir à part ça loolu lu dul sama domaine du ma ci dugg sama yoon nekku ci léegi damay ñëw waaw problème mu démb bi waaw bugguma ci sax ñëw mais day baax ñu leeral nga leeral tuuti man damay alerte képp koo xam ne yaa ngi ci internet bi waaw muy Mame Ndiaye Savon ak ku mu mën a doon waaw maytu leen di tooñ dëgg la parce que man dama doon dégg ni réew mi jubbanti moo fi xew mais mosuma gëm ni lii am na képp koo xam ne tooñ nañ la wala ñu taf la wala ñu dénigré la ki la ko def nekk fii bul xuloo bul xeex bul rayante bu dóorante jaasi demal nga yóbbu ko fi mbaxane doonee benn dëgg la ndax fu mbaxane fi mu doonee benn nekkaluñ fa Mame Ndiaye man sama matukaay bi ma jël mooy du ma xulloo du ma xeexati ci internet du ma waxati luñ may xeebeel mais donc ku ma tooñ wala nga wax ma loo ma war ta wax damay dem ak yow ci yoon ndax suba rek am na beneen plainte bu ma war a dem wuyu jiwaat parce que dafa am genre nit yoo xam ni dañoo toog ci internet bi rek di tooñ seeni nawle di yàq seeni nawle man musuma taf doomu aadama man bi ma naree nekk Mame Ndiaye ba tey musuma dugal nit sama compte musuma taf doomu aadama musuma saaga nit déedéet man sama ambiance laay nekk sama taf laay nekk sama reetaan laay nekk soo gisee nag li tax ma leen di alerte yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël nit taf ko ci seen compte bu ko neexul boo demee doo wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàpp nit di ko dénigré soo demee doo wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di toog taf doomu aadama di direct ci moom barki Seydina Muhammad Rasulullah man démb la ma leer ni Sénégal changé na man Savon démb la ma leer ni Sénégal changé na parce que yow même boo indee nit yow amatoo ci wàll yow boo indee doomu aadama yow amatoo ci wàll ñoom policiers yi lu leen neex la ñuy def lu leen saf la ñuy def lu leen seen xel may loolu la ñuy def moo tax ma leen di ñaan
képp koo xam ne taf nañ la wala ñu saaga la bul xulloo bul xeex parce que fi ñu toll nii dañoo jug pour defar réew mi te man gëm naa ni lii ñu tënk nii dëgg la si ñoom parce que man démb dèjà man maa yóbbuwaate mais man maa gën a sonn parce que man dèjà man rek dama yaru man dèjà man démb man maa yóbbuwaate mais man dama yaru parce que bi liñ ma dëkk ma toog rek maa ngi énervé wu bëggatuma dara kon massamaat ki nga yóbbu massamaat ki nga yóbbu ma leen di wax sénégalais bu kenn fajal boppam procédure bi nag day yàgg ndax mën ngaa porter plainte bu toog 1 mois kenn du la woo mën nga porter plainte bu dem ba 20 jours mën nga porter plainte bu dem ba 1 semaine waaye procédure bi ñoom dañ koy topp di la wax ne la policiers yi jamono ji ñu toll ñoo ngi liggéey te ci internet bi la ñuy liggéeyee parce que donc man bi ma yóbbee sama vidéo bi ñu ma defar def ko ci kele ñoom bi ñu demee dañu dugg ci compte bi xool commentaire topp commentaire yi ñi naan yaa tooñ waroo dugal kii waroo def li ñu topp ci loolu boo ñëwee doo wax man de ma part personnelle man duma taf kenn duma dénigrer kenn duma saaga ndey kenn duma waxee parce que xam nga la laa bañ man bugguma nit di wax te man mënuma wax ndax loolu kuy gor ku nekk war nga koo daw ñu tiim la di wax te yow mënoo wax lenn rek ngay wax luy baal ma te baal ma boobu noonu ngay wax mënoon nga koo njëkkee ndax boo ko njëkkee woon doo ko mujjee ndax àdduna amul solo ñun ñëpp benn lañ ku ci nekk day jaayam man tey mënoon naa gàtt xel ma ne kii daf ma def dara dama koy tëj mais après man lan la may apporter lu ma dara kon nañu bàyyi tooñ baaxul nit ku tooñ nawleem yow sooy jaayal sa jaay su fekkee yaa ngi jarle jarul ngay taf nit bu fekkee àdduna bi xam nañ la jarul ngay taf nit man la seule personne jaaykatu diw boo xam ne soo tàppee ci réew mi savon man maa njëkk a génn loolu du man du kenn du sëriñ du axlu zaman xaw ma du kan yàlla sunu borom moom moo koy def dëgg la yàlla comme nag yàlla moom moo koy def comme nag yàlla moom moo koy def comme nag yàlla moom moo koy def man Mame Ndiaye Savon maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur sama liggéey damaa wuyu si te maa ngi koy santee yàlla sunu borom mais bëgg a jaay bu mu tax nga salteel sa nawle bëgg a jaay bu mu tax nga jël sa nawle taf ko bëgg a jaay bu mu tax nga dénigrer sa nawle bëgg a jaay bu mu tax ngay toroxal sa nawle man donc lépp mën naa ko nawngu man bu la neexee nga sëw bis ci sama tur Mame Ndiaye Savon de maa ko dàq jamb bëgg naa Mame Ndiaye Savon li muy jamb baaxul bëgg naa Mame Ndiaye bi may jambul bëgg naa mais nga jël image u nit ki def ko ci sa compte ba pare mu woo la nga jaay ko réewande tax man bu ma demee man bay maslaa ngeen xam ne réew mi changé na man ku ma mës a tooñ 5 heures balaa 5 heures et demi ma dëpp réew mi ku ma mës a tooñ 2 heures balaa 2 heures et demi ma dëpp réew mi mais loolu lépp dama ko bàyyi parce que amaluma sens day yàq sama image day salteel sama vie day yàq sama pallax mais apporter lu ma dara léegi dama jël décision boo xam ne man maa baax dinaa kaf dinaa foo dinaa reetaan mais duma dénigrer kenn duma xas kenn duma wax kenn dara su ma neexee sama marketing ma ne maa dàqale jaay diw ñëpp mais pas ma jël image u jàmbur dugal ko ci internet bi ba pare kurwaa ko mu woo la nga xëyaat defaat beneen vidéo dugalaat ko ci wan ni ko yow jamaa fou loolu dafa ñaaw ci sunu Sénégal man nag gëm naa ni Sénégal ñu ngi koy defar ndax démb bi ma demee damaa dem man ba mënatuma ci dara man mi yóbbuwaate dama dem ba mënatuma ci dara dañ na ma toogeel nee parce que ñii dañ leen di defeere sama ngor mayuma ko bi ñu nee dañ leen di defeere damaa génn woo sama yaay téléphone ne ko man de ñi may ni nee dañ leen di defeere sama yaay ne ma bu la ko dara jaral ci àddina sama yaay ne ma Mame Ndiaye man ko mu ne bu la ko dara jaral ci àddina kooku xam nga ni ma est-ce que wóor na la ni moo yor seen waa kër yow yaa yor sa waa kër tey kooku nga jël ko teg ko foofu lan la lay apporteel mu ne ma man damaa yeewu ci àddina parce que man mii toog dañ maa dëj foo xam ne mënuma dem mënuma dikk su ma bëggee waxtaan ak sama njaboot par minute lañ may
kii bis boo ko bàyyee foofu ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira sama yaay ma wax lii ñu woo ma ne ma lan mooy sa dernière kàddu yow rek la ñuy déglu ma ne leen man baale naa na liggéey liggéeyam bàyyi ma liggéey sama liggéey bu mu ma dinigré bu mu dugalati bu mu tafati sama photo bu ko neexee na ne lu may jaay baaxul parce que marketingam la jaaykatu diw yi maa leen gën le marketingam la lii maa leen gën le am na gis nga reewande faju dara parce que tey ki ma njëkk a jot dama ne ko jox ma borom compte bu ne ma joxuma la soo demee porter plainte wax ñu ban police la ñu fekk la fa loolu moo metti policiers yi parce que nit doo def loolu dëkk bi dafa am loi nañu liggéey ci normalement jàpp ci normalement ku nekk li ngay sa wërsëg nga lekk ko parce que man duma lekk lu dul wërsëg suñu demee tey ba policiers yi toog di ñu yedd ñu war a xoolaat suñu bopp ñeneen ñoom dañuy bëgg a defeere doomu aadama du leen neex mais seen liggéey la ñuy def kon donc nañu sant yàlla julli ci yonent bi ku ci nekk na liggéey liggéeyam li nga xam ne moom la yàlla bind ci yow namm ko ci yow ala kulli àlli da nga koy lekk li maam Ndiaye yàlla namm ci moom ala kulli àlli da koy lekk man su ma leen nee changé naa parce que olof Ndiaye nee na ku medum rey sa maam boo séenee lu ñuul da ngay daw parce que mënuma dem tukki ñu jàpp sama yaay sama ginnaaw téye ko dinigré sama famille xas sama famille yàq leen lu nekk dama nekk nit ku njëkk a toog ci internet bi di jaay nit koo xam ne damaa mës a nekk ci internet bi di bégal doomu aadama yi ñu fàtte loolu lépp jël lu bon lépp def ma poubelle lu bari sotti ko waaye ak maa mën a dékku ma jël lépp dékku ko te xam ne day baax te bi ma ko dékkoo ba léegi aw ma tànki ginnaaw tànki kanam rek laa am di sant yàlla di julli ci yonent bi gis nga fii ku ñu tëkk nga ragal gëmatoo yàlla yàlla mooy maye yàlla mooy xañe te barki Seydina Muhammad sama liggéey ci la gën a baax ci la gën a yokk ci laa gën a sant yàlla ci laa gën a am xaalis kon gëm leen ni wërsëgu doomu aadama nekkul ci loxo nit ndax wërsëgu doomu aadama mu nekkoon ci loxoy nit di nga gis ku ñuy chantage waaye yàlla li mu yor di ko maye may ko maam Ndiaye sa bon may ko fi ñépp la koy may ci kaw ngay sonn wala ngay daan sa doole olof Ndiaye nee na nit du tooñ te nit du tooñ nawleem man nag de ma part personnelle internet amatul kenn koo xam dama lay taf di la laay fal amul kenn koo xam ne danga may waxati dara ci internet bi ma may la buzz amatul kenn koo xam ne danga may wax n'importe quoi ma génn di cottante ak yow déedéet loolu jeex na comme sama justice su réew wan nañ ma yoon xullootuma xeexatuma rayanteetuma su ma toogee sama internet li ma ñor sama jaay sama liggéey sama kaf sama foo sama reetaan samay caprice moo ma teg ci internet ku ma tooñ ma ànd ak yow ndax de la 20 wax naa ko ba ñëpp gis ko dama am benn projet bu ma war a dem ci ñi nga xam ne ñoo doon kenn ki dañ ko déféré parce que da doon dugg sama compte doom sama compte doom commentéral ko loo xam ne tey xale bi mënoon na koo gis xaru ndax yow sa yaay jur la fi mu la war a jullee ñu toog di la waxal wax bu ñaaw di tudd sa jurin di tudd di waxuma sax sa jurin di sosal sa yaay sosalaale la yow miy doom naan la demal nga wëri sa baay loolu dafa ñaaw loolu bi ñu gisee commentaire bi kooku dañ ko defeere te boobu ba tey bi ngeen xasee di wax ba tey xanaa man ñooñu nga xam ne ñoom laa amal doom amuñu compte TikTok ay sos ay waxal sa nawle lu ñaaw ay yàq sa nawle dinigré xale boo xam ni majeuragul kooku dañ ko defeere te tey bu demee bay taxaw sama doom day taxaw parce que kontam lañ ko defee damaa obligé tëj kontam ñu defeere kooku apporté lu ma dara mais wax ju ñaaw moo baaxul nañu bàyyi xas suñu nawle nañ bàyyi commentéeral lu nawle te bu fekkoon lañ lay commentéeral wala ñu la koy xasee day doon dëgg yow nga mën ko supporter mais ay sosi kase ay dinigré doomu aadama ay xas sa nawle ay yàq sa nawle ba du bëggati mais bii du yooyu bii nii toog du yooyu man kenn du ma dinigré man kenn du ma xas si réew mi ba ma daw man kenn du ma génne Sénégal man fii laay toog fii laay liggéey fii laa koy jëmbee fii laa koy jaay fii laa koy commercer fii laa koy tabaxee fii laa koy dëkkee te samay doom amuñu fenn sens interdit parce que man yaay ju baax la taxawaaluma sàccuma fenuma defuma lu naqar yàlla sunu borom wóoruma di mooy maa ngi toog di liggéey
boole ful la fayda personnalité dëgg la kon donc nit ki boo koy xas ko luy dëgg mais toog di sosal nit ki ak di ko commentéral négatif te buñ la yóbboo say waa famille ñëpp di daanu ay yées lan moo ko jar voilà caag boo yoree sa compte bi soo xëyee jaayal waaw soo mënul jaay taalal sa live nga ambiance direct bañ a dénigré kenn bañ a xas kenn bañ a wax kenn lu ko naqari yow fi nga nekk mi ngi neex bul yàqal keneen waaw ndax man fi ma nekk nii mi ngi neex barke yonent bi laa ilaaha illallah way Zamba lu neex lu jox nga ko loolu laa amoon ci lu ma leen di wax di baaluwaat sénégalais yëpp àq ki ma yóbbu woon démb maa ngi lay jéggalu di la baalu àq waaw defuma ko pour bon defuma ko pour soxor defuma ko pour yéene la ko dama koo def pour ku nekk xam fi mu war a toog xam fi mu war a féete parce que àdduna amul solo ndax yow démb bi ñu demee nee nga sa doom man la bëgg ba si man lay jëndee daal kon néeguma laa def lu ñaaw néeguma laa def lu bon kon yow it bu ma def lu bon bu ma def lu ñaaw jaayal sa jaay mu neex ma jaay sama njax kenn bañ a yàqal kenn yow say client yow la ñu wóoru man samay client man la ñuy wóolu te man gëm naa ne yow say client bu la wóoloo man àdduna man la ñu wóolu barki Seydina Muhammad Rasulullah ndax man tey bu ma doon jaay ba pare rek génne sama comptoir àdduna tukki su ma doon jaay ba pare man li may jaay su ma génne woon samay livraison ñu rangaloo man boo marisé ñooy déplacé waa boo marisé ñooy déplacé wu ñëw sa place te bu ñuy dem ay saaku 400 mbaar la ñuy yàpp ay saaku di ko yóbbu ci biir raison yi kon maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi samay livraison sama benn livreur bu nekk 25 livraison benn saaku bu ne da ngay téefi saaku mu nekk 50 livraison 20 livreur laa yor samay livreur mënuñoo xaj fii léegi jéggi tali la ñuy toog 20 livreur te ku ci nekk yaa ngi bay sa waar ku ci nekk li nga war a am mbokk yi kii mooy Cheikh Ibrahima Niass borom seetu rawxaan gi saa su tiimee ndox mi lum la ca wax dara ba dara booloo jeex du ko dindi mboolem luy jafe-jafe mbaa luy gàllankoor lu xeetoog ay mbir yu sooxe mbaa wërsëg wu tëju boo jokkoo ak Cheikh Ibrahima Niass ca cabinet Tawfekh da ngay tàggoog moom maa la ko wax yow mi nga xamante ne dangaa jàkkonteeg néew kattan wudul judduwaale boo ñëwee ca cabinet Tawfekh bu Cheikh Ibrahima daf koy dindi ba mu set wet képp koo xamante ne amoo ko woon dawal gaaw nga wuti ko góor ñi nga xamante ne daaw ñu yëg bànneex ak jigéen ñi nga xamante ne dañu daan am jafe-jafe ngir yëg bànneex ci seen wàllu sëy maa la ko wax Cheikh Ibrahim daf koy saafara ci ay traitement yu mucc ayib ba nga dellu di yëg bànneex Cheikh Ibrahim am na jaaro woo xamante ne daf lay dimbali ci sa wàllu wërsëg ba ci ubbeekaay bu lay jox alal dawal gaaw ca cabinet Cheikh Ibrahim wala nga jokkoo ak moom ci 77 693 57 57 woo leen ko ci 77 619 54 50